ngub jigéen ñi ci dunya jaaratullaay ngub jigéen ñi ci dunya jaaratullaay am jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullaay. mbokk yi ñu ngi fii ci Njarnu ba léegi di dugg ci buntu kër yi Cheikh Massamba Gueye yi ak njabootam gu tedd gi nga xam ne moom lañ fi fekk si ginnaaw bi nga xamee ne boobu ba léegi ñi ngi ci li nga xam ne mooy liggéey bi waaye nag ñu ñëw ci kër Cheikh Mamadou Mamoun Gueye moom Serigne Massamba Gueye fekk si ko fi mook njaboot gi ak gan ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk yëpp waaye mu feggoog rakkam di Serigne Malick Gueye moom Serigne Massamba Gueye ñu fekk si leen ci jotaay bi di leen ziyaara waaye di leen jox itam seen wàccuwaay tey bég ci gisante ak ñoom tey sàkku ñaan ngir seen bis bu tedd bii nga xam ne moom la Serigne Touba baaxee seen wayjuru tedd wa te lépp amee ci tawféexi maam Cheikh Anta Mbacké mi nga xam ne mooy borom Daaru Salaam te suñ borom boole woon kook Serigne Gora te ànd ba rafet lool te la ca Serigne Gora doon fàggu lépp ci lu baax am na ko ca ba am ca lu kawe njortam te képp ku ñëw ci njabootu boppam gii rek da nga xam ne loolu suñ borom defal na ko ca barke defal na ko ca tawféex Serigne bi nag dafa waxoon kàddoom nee nañ ko joxal Serigne As bu ko defee mu waxal ko kon Serigne As bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu noo ngi nuyu tey ziara muy kàddu yu ndigal yu bàyyi ko ci sëñ bi di sëñ Modou Mamoun ibnu sëñ Massamba muy kàddu yoo xam ne ndigal la ñu ñëwoon fii di ko ziare ci màggal ak woy juróom wu tedd bi di sëñ Massamba Gueye muy ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba wàcc ci jàmbaaram ja maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm mu biral ko ci sëñ Massamba di suñu yaakaar tey ak ëllëg ñu daje fii di ko amal fii ci Touba Njarnu Rikaay muy màggal goo xamante bi sëñ bi mi ngi ko sàkkoo woon ci sëñ gaawaan bu at mu dellusi mu soññ ci taalibe yi ak njaboot gi ñu gën leen a dolli seen pas-pas seen diine ak seen ak taalibe nuñ koy gën a ñoŋale sàmm ko bu baax te xam ne mooy ñu jariñ tey ak ëllëg ba sëñ Touba dogal mu jox ko sëñ gaawaan bis bi mu ko tànnan muy guddi nisfu Saabaan muy guddi gu sëñ Touba fonkoon lool mu jox ko mu koy màggal mu ne ko joxoon ko ndigal nag moom sëñ Massamba sëñ Gaawaan joxoon ko ndigal ne ko ndoortali nag na sew ndax ndoortalu sew mooy waral mujj gu yaatu mooy waxtu woo koy biral rek na fekk jekku gi am fa sëñ Massamba nag bi mu koy amal mu njëkkee koo def di gaawaan waaye nag mu def ko ci defin woo xamante bi méngoo woon nag jamono jëm tombeeloon waaye ku xool fii mu yëgsi ci njaboot ak sëñ Massamba gi gën nañ koo jëmale kanam ci bépp anam méngoo nag jamono te it ñu ngi ciy bàyyi xel sunna di ci dundal ak taalibi ak pas-pas kon loolu sëñ bi moom moo ko doon biral mu joxoon ñu ci ndigal rek ñu soññee ko leeral ko ci jataay bi mu feggoo ak rakkam di Serigne Malick Gueye di suñu wayjur ñoom ñëpp di suñuy wayjur ñuy ñaan suñu borom yàggal leen fi te mu doon leen ak wér di ñaanal seen mag ji fi nekk di seen ab xalifa di Serigne Gora Gueye di ñaan suñu borom yàggal ko fi te dolli ko wér dolli ko kattan ba yéene ji mu bëgg a liggéeyal sëñ Massamba ñu ànd koog moom ak taalibe yëpp ci barke sëñ Touba sëñ Modou Mamoun nee na mi ngi sant gan ñi ko fekk si mi ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay yu ngeen am ci barab bi nee na yëg na ne bis bi jàppandoo ngeen ko ak moom ànd ngeen ko ak moom mbégam nag waxtu wu nekk mi ngi gën a dolliwu ci yéen ndax wootekat ñu fekk si la du lu yomb ndax doomu aadama waxtu wu nekk temps tënk na ko ak yitteem waaye nag saa bu bàyyee temps ak yitteem ba fekk si la boole na la ci boppam kon yëg na ne du da ngeen a am ak jot ba tax ngeen di déplacé wu waaye dafa am loo leen yëg seen xol di ko biral ci kanamam mooy feeñal gi ngeen ko feeñal seen i jëmm ci kanamam nee na yëg na ko kóllëre gi téye na ko mi ngi leen di sant di ñaan suñu borom seen jéegooy ñëw ak i dellu mu ful di aw xéewal ak yiw ñu dencal leen ko ba ëllëg yamal xiyaama akbar suñu borom defal leen ko ay ndam yu dul jeex ci barkeb Sëñ Touba kon nee na ak cantam mi ngi dollee ko waxtu wu nekk sant na bu baax a baax kon ñi ngi jéggulu sëñ Cheikh kàddu yu ndigal dañuy wax ne waxtu wu nekk buñ la ko joxee làmmañu ki la digal ngay waxee waaye nag lu ci leer rek moom ci ak leeram la lu ci lënt sama jëmm ju xocc ji ma ko waral kon ñi ngi wàcce suñu kàddu wa aaxiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ngub jigéen ñi ci dunya jaaratullaay ngub jigéen ñi ci dunya jaaratullaay am jaara sangub jigéen ñi ci dunya jaaratullaay